barricade ngeen dëkk bi yëpp wane ngeen ni vous êtes les maîtres de cette ville là amatuñu lu ñuy prouver na ngeen lever les barrières waaye mun ngeen bàyyi dispositif yi mu des yoon bi mun ngeen bàyyi oto yi di jàll waaye dispositif de surveillance bi nga xam ne jeunes yi def nañ ko moom mën na des fii bu ñu paree loolu ñun ay patriotes lañu li ñu gëm mooy bëgg sa réew bu ñu paree loolu na ngeen nettoyer ba mu set wicc muus sax bu mu fi traîner muus ñun loolu la ñu gëm mooy suñu leitmotiv moom la ñu woote bu loolu weesoo nag bu ñu defee loolu yëpp ba pare bu dee suba lay dem da ngeen ñëw ànd ñu gunge ma ba fi may demee parce que ma décision je vais passer par la route dem ñibbi est-ce que dégg ngeen ko te li may jaare ci route bi dina doon nemmeeku tuur ndax dëkk yi nekk ci yoon bi yëpp dinaa fa taxaw population yi génn ma nuyonteeg ñoom waxtaan ak ñoom doog a continuer beneen dëkk. Thank you.